faslun lii ab dog la fii nawaaxidi ca lay toj njàpp nawaaxidul wuddoo i lay toj njàpp atat dikk na ahdaasan ci loo xam ne da koy sos wa asbaaban ak loo xam ne da koy sabab loola nag dikke nañu ko anhum ca gaayu baax ya allah ma xat sabat ci lu ñu saxal ahdaasuhoo la koy sos bawlun mooy tuur ndox wariixun ak ngelawal masyu ak lu ñuy wax masyu bu génnee ci bantab tuurukaayu ndox mu weex la amut couleur ndox la yor waaye nag day xaw a far bu fa génnee njàpp toj ne waxaa itun ak tuur dugub bu gaaree njàpp toj na aydan ba tey kasaaka niki noona wadiyu ndox mu mel ni fëriñ bu ñu xiiw la ma ngay génn ci buntab tuurukaayam ndox ci ñenn mag ñu tawat ña bu génnee njàpp toj na asbaabu hoo la koy sabab moom njàpp mu toj nag al ixmaa u mooy xëm wa nawmu saqil ak nelaw yu diis wa sukuru ak mandi wal junoonu ak ndof yi yépp mën naa sabab njàpp mu toj fas na nga wattandiku yaa nabil yow aji xellu ji jàng sa diine ba xàmmee yooyu wa xubletun foonante day toj njàpp bil an fi ci bakkan aw bil fammi mbaa ci gémmiñ ñaar yooyu min na nawaaxidi bokk na ci ay toj njàpp bi xawlil xarmi ca waxi sang ba nga xam ne géeju na ci xam-xamu feq wa massul maratin laal gog jigéen laal na ko li farjiha ñeel bërëbëb tuurukaayab ndoxam day toj njàpp waaye nag kasaa niki noona bi sarti iltaafi ci sarti kaw ku jigéen kooke lënkal baaramam mu egg mbaa mu romb buntu ba faraahi nanga sam almaxësa jàppwaay ba waaye bu ko tegee ca kaw bërëb ba rek njàppam du toj waaye bu rombee bërëb ba nag lënk jëm weesu buntu ba njàppam toj na wa massukal mar'ata bu dee yow góor nga laal nga jigéen sa njàpp toj na waaye in xasatta li lasatin bu dee laal ga dang ca jublu woon bànneex awla mbaa déet sax jubluwoo ca bànneex waaye waxat wa jatta far bànneex mujj na la ca fekk su boobaa sa njàpp toj na kasaaka niki noona masu zakkarin góor bu daalee bantab tuurukaayab ndoxam yaa saahi yow sa mbokk bi baatini asbuhika bu dee laal ga ma nga ame ca sa biir waaram aw birahi mbaa ca sa diggal téng ca sa biir téng bu dee fa la laal ga ame sa njàpp toj na muy xees bi ci loxo bi biir baaram yeeg biir téngali fu mu fi laale bantab tuurukaayab ndox njàpp toj na wa mooxinun ak aji xellu kok mi ngi ànd akam xelam bi tuxri ci mu wóor ka ne laab na waaye mu dem ba yàgg sàkka muy sikki sàkka fil xadas ci laabam toj naam tojut aw jaba warlu wes na ali ci moom al wuddoohi mu dem jàppiwaat ka ko warlu ca moom nag man bëxësa mooy ka nga xam ne gëstu na xam-xamu feq
in lam yakun bu deene kooka nekkut mu was wisan di koo xam ne day boroom ak jax-jaxee xel la muy naax daa bari muqtabila mu nekk koo xam ne boroomam xel mu yàqu la day naax ak a naaxaat rek su dee kooku la nag fala ihaadata alayhi bu mu dem di jàppaat ndax moom yàlla dara bind ci moom ak matadi mus jala lu man di doon des na ko jéggal matadi googee wa aw jabat warlu nañu ahlu nazari ña nga xam ne ñooy nit ñu jàng ña te toxale seen njàng mooma ca yenent ba warlu nañu ci lil masi jëmmi masi xas la zakri jaamab yàlla bu góor boobee loola dal mu raxas ban tab tuurukaayam ndoxam bépp mu mel ni da nga ne lan mooy masi ndox mu amut couleur lay doon mu mel ni ndox rek muy génn ci góor waaye nag day far tuuti day xaw a mel ni laala min doonil unsayayni bu demee nag ba génn bu mu raxas yaari gaay ya waaye na raxas ban tab tuurukaay ba ndox ba lépp